ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñi ngi tudd Serigne Mbacké Dieng PDG du Mouride Info promoteur Bawal Events Njukkeel doomu Bawal li ñu dajale woon tey mooy suñ deuxième édition Njukkeel doomu Bawal ñu nekkoon ci deuxième édition bi nga xam ne que ni 14 prix la ñu war na joxe ci ay kilifa yu nga xam ne que ni ñu ngi ci dëkk bi di yëngutu ci domaine yu fasantikoo moo waraloon daje bi tey. waaw dañu gis ne que ni localité bi ñu nekk moo nekk la deuxième ville du Sénégal recensement bii mujj sax wan nañu ne ñoo nekk deuxième département bu nekk ci biir Sénégal en matière démographique loolu day wane njàngat mu am solo moo tax ñi fi nekk di yëngutu ci wàllum économie ak ci bépp fànn bu mën di doon bay créer emploi day baax ñu mel ne ñun ñi yëngutu ci en matière de communication pousse leen wane ci levier bi ñu nekk ba tax la nouvelle génération bi nga xam ne xëy na suñuy rakk lañ wala suñuy jarbaat mën a am empreinte ci ñoom pour mën a xam ñi seen aîné yi fi jaar lii lañ def ba ñoom bu ñu ñëwee ñu mën a porter le flambeau mën ko yóbbu fu sori. waaw suñ deuxième édition ñi ngi décerné 14 prix 14 lañ joxe par rapport à la première édition on a ñi ngi joxe woon 9 mais ci deuxième édition bi ñi ngi joxe 14 ñi ngi ñaan yàlla ci yeneen édition tamit mu gën a yokk. waaw liste bi mën nañ ci ñëw parce que yaakaar naa ne ci liste bi am nañ ci ku mel ne madame Fatou Diané Gueye bi nekk ministère de la femme xam ne moom lañ jox Bawal leadership 2023 am nañ ci ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma bi nga xam ne moom lañ jox Bawal intégration 2023 am nañ ci tamit ku nga xam ne que ni mi ngi mel ne ñu mën ci tudd Djili Sila bi nga xam ne que ni ñëpp xam nañ ko ràññee ko muy opérateur économique bi nga xam ne que ni am na lu mu taxawoo ndaw yi département bi pour ñu s'épanouir am nañ ci tamit ku nga xam ne que ni honorable Matar Diop mi ngi ci Serigne Matar Dieng social ñu gën koo xam ci Serigne Matar Dieng Crous Serigne Mbacké Faye directeur administratif et financier de l'hôpital Cheikhoul Khadim ak Mohamed Silla ak Serigne Cheikh Mbacké solution di ay opérateur économique yu nga xam ne que ni mën nañ ne que ni seen génération bokk na si ñi ci gën a fës am nañ ci tamit ku ñuy wax Soxna Rama Mbacké bi nga xam ne que ni ren moom lañ jox Bawal prix femme entrepreneur 2023. waaw ñi ma jàppale ci bis bi mën naa ne que ne Huile Binta la ak la BND bu mu nee Huile Binta dama naan Serigne Karim bu sëñ Bassirou bu sëñ Mour bu sa jàng bu Serigne Fallou mais bu ma nee BND dama naan docteur Abdoulaye Niane bi nga xam ne que ni biñ commencé bis bi ba léegi ni xalaatam ak loo xam génnut ci liñ doon def. waaw parrain bi ñi ngi ko joxoon le docteur Abdoulaye Niane parce que dañu cheminer ak moom pendant 2 ans ñu gis li muy def ci ndaw ñi. loolu tamit da ko nuroo moom loolu tamit day feeñ ba tey ci biir sponsor yi parce que sëñ Abdou Karim dama ne ndaw lu nga xam ne que ne da nga bëgg a dem sa poos na sax amoo loo taxawee li nga yor ba mën a yor sa njaboot demal seeti sëñ Abdou Karim waaye docteur Abdoulaye Niane tamit boo ko bettee muy nelaw nga fëgg ko wax ko farata du fanaan. marraine bi day suñu yaay ñu yàgg ko topp ci li muy def social bu ñu jub màggalu Touba këram gi nekk ci yoonu garage Darou Moussi ñu gis lam fay def ci ay xeetu bernde di dimbali néew di doole ji pour bis Sëriñ Tuubaa bi dikkee ñu mën koo màggal ca fañ nekk loolu tamit bokk na si tax tey ñu fab ko def ko ma xeet yomb na yombut parce que man li may wax à chaque fois ñun bawal jeunes yi ñoo ko mën a changé te bu ma nee jeunes yi mooy ñi nga nekk entre diggante 25 ans et 45 ans te loolu dama ci tàllal loxo képp ko ak secteur boo mën di nekk nga xam ne looy mën di def na nga ci seet gox bi nga nekk parce que ñun ba ci man ak ci yow mii di ma laaj li ngay def mënoon nga dem Dakar war nga dem ci beneen dëkk mais da nga toog fii nii ngir gunge njabootu Serigne Touba gi ngir que li ñuy def nit ñi mën ci am royukaay. waaw Bawal Events ay ndaw la yu ko taxaw ñun dañoo am idée rek tey ñoo taxaw fii di wax mais suba ku mel ne wala ku mel ne keneen mën na taxaw fii nii pousse projet mu dem liñ ci bëgg rek mooy ñu xam initiative bi li tax ñu koy def mooy gunge bépp opérateur économique ak domaine boo mën di nekk ba la ngay def am visibilité ba ñeneen ñi mën see jëriñu.